sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin moom waajibi moo war na ci mboolem koo xam ne bi tey chef religieux nga maire nga ñett hadihi muskuna ban annahu utabar mukafa yonente bi ne ñett ñii ay ku jóg ba taxaw ci yittewoo ko waaye Sénégal léegi ñu bëgg la ku taxaw yittewoo ko population bi léegi ñu bëgg la ku taxaw yittewoo ko malaayika ñu ñaanal la ku taxaw yittewoo ko sëriñ su baax sépp ñaanal la waaye ku taxaw yittewoo ko peuple bi jeunesse bi ñëpp ñaan la su ko defee bu dogal yàlla jotee fi mën nga fi falu ba yowmal qiyaam mais bu dee xool loo def sa poos ak say nit te doo sóoraale ñi ci suuf sonn wallahi buñ ñaanee yàlla am na ñoo xam buñ ñaanee moo tax ittaqul farasatu mu'minu fa innahu yanzaru an zunzaru bi nuuri taala yonent nee na moytu leen yéen ñi am bàyyi leen xel ñi ñàkk ñi am na ci ñi ñàkk ñoo xam ne bi ñooñu lu ñu ñaan yàlla mën nangul ko yëf yi du carte bi mooy falaate yàlla mooy ubbi xol yi taf la ci ni nañ la fal moo tax mu ne maalikul mulki tu'til mulka man tashaa waaye wa tanzi'u mooy yàlla ne bu ma lay fal xool noo mel ak ku lu mën a jur sama yónnu ci man neex na ma fal naa la bis boo demee nag ba dugg ci lu ci wurut naan waaw diw ma ñaanal yàlla na ma rocc loola par benn mooy jafe-jafe yi gis mooy moom la chef d'état yi am parce que dañu bari yàlla fay da gëmoon yàlla mais bi ñu amee tey wedd nañ yàlla ndax keneen lañu sant ku bàyyi yàlla yàlla bàyyi te ku yàlla bàyyi seytaane moom la te su ma la yóbbu du baax adduna ak alaxira kon monsieur le président de la République ñàkk gii dal ci kaw Sénégal ba tax na tey yaa ne ci bopp am nay borom xam-xam yu ne ci biir réew mi am nañ xalaat Sénégal yi comme yow dundoo looloo leen mayoo leen dara ndax man mi wax yow dem naa retraite kon léegi naa fonction 25 ans am mosuma xaw ma sa kër nu mel mosuñu toog lekk nii wayaas yi mais dama bokk ci réew mi ma gis muskila ijtimaa yi am ci xam ay problème la am naa solution mais gëmu keneen ñan la ñu gëm mooy fecckat yi mooy rappeurs yi ñu ngeen gëm mooy wayaankat yi ñu ngeen gëm ak chef religieux yi sa baay baax taxul nga baax ku baax jur la taxul baax waaye dëkk fu baax taxul nga baax ñun nous sommes des Sénégalais jàng nañu ñii di génn réew arabe yi di jàng di formate ñun mën nañ leen jàngal te fii lañ jàng yàlla moo bëgg nit ku am xam-xam al ilmu yarfa'u bayt wa jax taxtum bayt xam-xam day jëriñ ñàkk jàng day sànkat lii dinaa ko indi ci bopp bi su ko defee itam deuxième passe incha allahu taala ma may ko waliyu maytu ko ku am ak ku ñàkk mooy lan diw mi léegi mu dee médecin rek la ko yàlla may secret la wala diw mi léegi mu wasin médecin la ko may kon comme ñooñu yàlla may loolu lii am mooy al wiqaaw yonent bi ne al wiqaaw xayrun min ilaaji fegu moo gën faju te yonent wax na ma ansala allahu daan illa wa ansalahu shifaa tawat bu yàlla wàccee am na lu koy faj yi ñaanal jàmm ñëpp ñëwaat na man oustaz Cheikh Sadou Diaga ci Africa Sénégal di gërëm nag alaaji daaw di ñëw ca Tëngéej ngir Tëngéej di gërëm wax dëgg yàlla Serigne Dia mi nekk Sénégal di gërëm tamit wax dëgg yàlla Mbaye Sarr Sénégal Tour ba ñëwaat ci yeneen parti yi nga xam ne dina am solo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu